salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi seetaan Khidma 28 ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm di jiital ci siyaar beeg nuyoo bi Cheikhul Khadim Cheikh Mountakha Bachir di naan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ca mu ànd ak wér liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Cheikhul Khadim mu am ci ndam yu kawe ca mu ànd ak mucc ca ñu ànd ko ak moom. mbokk yi tey nag dañoo seet si woon sunu wëlëre sunu mbokkum daara Oustaz Saliou Seck fii ci Thiawéne fas yéene seq ak moom waxtaan gannaaw tukki bu mu defoon ci réewum Iran mu indi ñu jeex dia ak lenn lum xam ci dëkkub Iran boobu ak barab yu sell yi nga xam ne seet jot na ko fa nemmiku. tey nag la juróom ñeenti fan ci Rajab 1445 yemoo ko 16 janvier 2024 fii ci Touba Thiawéne ci dëkk bu ñuy wax quartier bu ñuy wax Darou Salaam. kon sëñ Saliou dañ lay jox kàddu gi di bëgg nag nga présenté nga wax kan sëñ Saliou mooy kan sa jaar-jaar ba tey fii ñu la fekk yi nga jaar yëpp ba ñëw fii loolu mooy question bu njëkk bi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima amma baad kon ñoo ngi nuyu bu baax suñ mbokk mi nga xam ni moo ñu fi dikkal tey di docteur Balla Mbacké Mbuub di boroom xam-xam waaye it di gëstukat waaye mu bokk ci ñi nga xam ni dañuy xeeñtu mboorum Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu loolu nag bokk na ci jikkoy nit ku baax ndax fu nit ku baax jaaroon rek nga sol saw dàll ni naa fa jaaraat ngir gëstu ca loolu nag benn boroom xam-xam bu mag day wax ni imam Shafi'i yu ni bëgg naa nit ñu baax ñi tey di yaakaar naa leen safoo naa leen daan ni man sax bokkuma ca ñoom waaye bëgg gi ma leen bëgg ak xenc gi may xenc seeni mbir moo tax xañ na bu yàggee yàlla boole ma ci ñoom kon docteur maa ngi tudd Serigne Salih Seck juddoo Kajoor waaye it yàlla dogal na xaw ma fa dara ndax dama fer rek ñu jox ma sëñ Abibu Mbàkke Ilimaan ma teel a ñëw ci loxol sëñ Abibu bi ma ñëwee nag mataguma dal jàng sëñ Abibu téye mi ci keesam buy añ wooma ma bokk ak moom buy reer wooma ma bokk ak moom booba nag lu ci bari añ bi ko sëriñ Chouaïbou daan tibbal lu ci bari ci la daan añ Allahu akbar nga xam ne sëñ Chouaïbou ba ni mu fiy jógee day tibbal añ sëñ Saliou Mbacke sëñ Abibu Mbacke waaw dem na ba sax bu musaan julli ji ci jumaa ju mag ba ci jumaa ju mag ja dañu daan yóbbaale ndax boobu dañoo tuuti woon bu musaan ñëwit ñuy war ci kawam di bëri ak moom waaw mu nekk ab diir ba mata dal mu dalal ma jàng ba ma dal ba miin mu doog maa jox ñenn ci magi daara ji ku ñu wax Mamor Fall ak sëñ Pape Touré ñooñu la ñu mujjee jox ñu doon jàngal ginnaaw bi nag boo fa nekkee ba xaw a dëgër lool jóge naa fa ji jaar ci daara ju ñuy wax daara Baye Muudu Mbay doon sama benn maam bu baax bu dëkkoon Foras Baylaat boo fa jógee dem naa daara Kokki yàgg naa fa ndax def naa fa fukki at fala taree alquran fala amee certificat bi ma demee bay def BFEM ci laa bàyyi boo fa jógee dem naa gis ni Abdourahman waaw mu daaru mooti mu dalal ma mu dalal ma xam-xam daan may boole ci ñi daan naafile ci jàkk ji koor
nga xam ne daanaa ko jiite naafile lu bari mu bëgg la nu boppam. waaye it laataa may dem ci sëñ Abdourahmane it dem naa gi sëñ Saliou Mbacke daara ju ñu xosuma ab ba am fa ab diir ma gis ni mokkal gi dafa xaw a yeex moo tax ma laxasaat wax ko sëñ Saliou Mbacke ni ko maa bëgg àggale ji kokki mu sawar ci lool. waaw ndax sëñ Saliou dafa laa biroon nit daana ñëw ci daara ji bu fekkee alxuraan dafa yeex su ko tàggoo dana ko bàyyi. nit daana nekk ci daara ji bu fekkee bëggut a jàng daan ko man kan bëggumaa jàng mu ne ko loo bëgg nga ne ko dama bëgg nekk ci liggéey bi mu la bismillah man nga cee féete. waaye day gis boo ci nekkee lu yàgg rek da ngay dem ba da ngay bëggal sa bopp njàng mi. allahu akbar nga xam ne daana yar nit ki ba mu yaru te daawu ko dóor daawu ko gëdd. loolu nag nee nañu mi ngi ko liiree ci mbindum sëñ Tuubaa mi nga xam ne da koo liir gis benn bi sëñ Tuubaa di wax naan bihi di iyaali bila bukaa yi mooy yow yàlla nga ma yaral sama njaboot bañ yaru te bu mu ànd ak ay jooy ak i dóor. allahu akbar kon ginnaaw bi nga xam ne jaar naa ci barab yooyu jaar nañ barab bu ñuy wax njaareem it jàng nañ fa alquran jàngaan nañ fa alquran tarifa ay kaamil ci ku ñuy wax sëriñ Basiru Jeng booba maa ngi daan fréquenté sëñ ba Cissé taawu sëñ Mor Mbay Cissé doon sama xarit lool lu bari ci xisee sëñ Tuubaa yi moo ma ko daan jàngal ajjuma ba ajjuma jot la ma daan jox rendez-vous. bañ fa jógee jaar nañ Kaolack yàgg nañ fa yaakaar naa war nañ fa am fukki at fa lañ jànge lu bari ci luxa arabiya fa lañ jànge naxwu fa lañ jànge arud fa lañ jànge balaaxa fa lañ jànge bayaan badi maani fa lañ tafsir alquran ci sëñ daara bu ñuy wax sëñ daara Souleymane Njigéen. waaye it dem nañ ci école ba école sëñ Mourala Mbacke bi nga xam ni sëñ Basiru Diop mooy directeur ba foofu it fa la ñu amee BFM ndax dañoo ñëw rek ñu daan ñu testé ñu daan mi wax ne ma yow mën ngaa dem def BFM direct yàlla dogal ñu def BFM daal di admis continuer jàng ba am bac bi ma amee bac it yàlla dogal la ñu ngi ma orienté woon université Bambey nekk na fa ab diir booba ñu ñoo ngi doon jàng agronome maanaam agriculture lañ doon jàng. waaw ban fa jógee def na ay gëstu yu bari ci Sénégal Mauritanie Gambie dëkk yu bari yoo xam ne mënuma ko lim te daan naa fréquenté ay waliyu nit yàlla yu mag mën naa ci cité kenn gi sëñ Màggan Mbay bu kokkee kenn gi sëñ Abibu Kan bu daara ja nga xam ni sëñ xawsukat bu mag moom moo doon waay juróom nga xam lu bari jàngal na ma ko ci xam-xam. waaye it am na yeneen i góor yàlla yoo xam ni bari nañ bari goo xam ne mënumaa lim seeni tur kon docteur loolu lañ doon def suñu muxaddima incha allah ba beneen suwaal ñëwaat. waaw kay tubarkal sëñ Saliou waxtaan wi présentation bu am na solo wax dëgg yàlla kuñ ne borom xam-xam nga doo ko weddi ndax jaar-jaar yi nga am yëpp fi nga jaar yëpp ay nitu borom xam-xam lañ kuñ ne ci sëñ Abibu bu mag ma nga tàmbalee rek doy na sëkk xam-xam waaw jaar ci sëñ Saliou jaar ci dëkk yu bari tubarkal kon xam-xam bi nga am. moom da nga koo sàkku bu wér sax wax nañ ko léegi da ngaa demoon Iran di dëkk bu am taarix ci histoire l'islam di dëkk boo xam ne man iranien yi dama leen di xaw a comparer tuuti ak murid yi ndax seen pas-pas ci yoon wi ak seen dëggu ak seen bëgg seen sëriñ loolu ay jikkaloo yoo xam ne boo ñëwee ci yoonu murid da nga koy gis. léegi Iran boobu nag laa bëgg nga wax ma taxawaayam ci l'islam depuis ba l'islam tàmbalee ba tey jii. Iran de docteur dëkk la bu yàgg ci histoire dëkk la boo xam ni avant l'islam di ñëw dañoo amoon seen civilisation dëkk la boo xam ni alquran yàgg na koo tudd boo déggee yàlla di wax na alif lam mim xulibati ruumi fi adnal ardi booba Ruum ak Iran ñoo jàppante woon Iran tudd woon Iran mi ngi tuddoon Furs foo mosaana dëkk ñu tudd la Faris nga xam ni ñoom nee nañu am nañ civilisation lu yàgg loo xam ni jigéen a junni at l'islam di doog a ñëw moo tax dañoo jàngoon ci seen téere yi ñoom Iran daan ni am na boroom xam-xam am na kilifa guy ñëw am na ab yonente buy ñëw
te kooku boo xasee ba ñëw mooy tëj yonent yépp te ci moom ci la àddunay tukkee ci aw xeetam ci la àddunay tukkee waaye it dañ leen a joxoon siiña ni leen buy ñëw asamaan si dana mel nangam jaww ji dana mel nangam àdduna bi dana mel nangam jox leen dat ya comme que Iran dañoo yàgg ci xam-xam lépp dañ ko takkoon ku ñuy wax Salmaanu Faris moom mi ngi dëkkoon Iran waaye dafa gàddaay woon Iran ñëw ci yonante bi alayhi salaam bi mu ñëwee rek laajte ñu ne ko ah yow de ki ngay laajte ñëw na ba woote na ñëw na ba am ñeent fukki at ba mi ngi tàmbali di woote mu ne kon kooku la ba mu demee ba jàkkaarloog moom daani waajaa ngi nii kii lañ ma tegtaloon kii lañ jàngal ci seen téere yi allahu akbar ndax wax nañ ni moom bu ñëwee du jël sarax ndax sarax yàlla ko araamal ci yonant bi aku njabootam ndax sarax tilim tilimi nit ki lay génne te yonant bi yàlla ko setal yàlla ko laabal moo tax ñu tudde ahlul bayti ñoom duñ lekk sarax allahu akbar te yonant bi nee na woon laajuma leen alal laajuma leen xaalis waaye bëgg leen ma sama waa kër qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba loolu alquran la léegi bi Salmaan ñëwee yàlla dogal benn xeex am fa benn guerre bu metti am fa ba julli ñëpp tiit Salmaan daani yonante bi nañ ma bàyyee plan de guerre bi biñ ko bàyyee plan de guerre bi mu ni nañ gas ay pax yi wër dëkk bi su ko defee ñi ñuy xeexal bu ñu dàqee seeni fas nar a dugg ci dëkk bi dañuy jéggi pax yi te fas du jéggi pax ndax bu jéggee pax de daanu ci biir allahu akbar yonent bi ni kon bàyyi nañ la plan de guerre bi yéefar yi ñëwee daw ak seeni fas bëgg songu jullit ñi ndekete gas nañ ay pax mu wër dëkk bi te ñoom gisuñu pax yi dañoo ñëw rek fas yëpp tàbbi ci biir pax yi jullit ñi fekk leen fa doo leen dóor yi metti saxaaba yëpp daw daani Salmaan kat ci ñun la bokk allahu akbar yonent mi déedéet Salmaanu minna ahlu bayti Salmaan ci ñun ñi la bokk kon foofee xare boobu lañ tudde xaswatu xandax waa xandax allah mooy pax ya waaw man yàlla dogal na dem naa ba xaswatu xandax sama yoonu màkk yu jàll li ñuy tudde saba masajid juróom-ñaari jàkk ya foofa la nekk ba tey pax yaa ngi fa allah incha allah waaw beneen waxtaan gën a yaatu léegi Iran bi nga xamee ni yonent bi jóge na fii ci tënk rek diine ji tasaaroo fu waay xam jëm fa saxaaba yi bari gàddaay ñii tasaaroo ci Moyen-Orient bi ñii tasaaroo ci Afrique ñii daw dem Égypte ñii Cham ñii Bagdad ñii Syrie ñii Iran ñii Irak ñii nangam ñii Algérie ginnaaw bi nga xamee ni jamono ngi dox ay muluk yu bari daal fiy jaar yooyu yeneen débat yu gudd la yoo xam ne du jar ñu koy leeral waaye bi ñu ñëwee ba ci jamonoy imam Khomeini nga xam ne moom ginnaaw yàlla ci lislaam yi yëkkati ko waate ci àdduna bi amaamal aalam ñëpp di ko gis ndax Iran ku ñuy wax shahu Iran da ko jiite woon wachat ida 50 ans yoo xam ni réew ma dañuy fo ak caaxaan américains yi dugg fa ak européens yi réew ma tasaaroo lool yàqu imam Khomeini bi mu jàngee ci daara ji ba génn nga xam ne daara ji ci la jànge majalis ci la jànge xam-xam ci la jànge alquran ci la jànge falsafa ci la jànge almu nafsi waaye ci la jànge politique ci daara ji allahu akbar bi mu njëkkee génn kaalaw daal di woowaa dëkk bépp nii tubaab yi dañuy tardeel nañ defar suñu dëkk bi coow li kur américains yi ni shahadu ira imam Khomeini génne ko dëkk bala nga rey ko
imam Khomeini nekk ci xeex bu metti di liggéeyal lislaam di liggéeyal yàlla di liggéeyal maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax moom bu leen fàttali yonent bi mooy maam de te ñu bari xamuñu ko ndax loolu ci Sëriñ Asan Salaam laa ko dégg mu ni imam Khomeini du ustaas yàlla dogal na xare Badar laa ko xamee moom ak Sëriñ Fàllu Mbàkke wala leen asi bi ku yéeme loolu maa ko dégg ci aw làmmiñam mu ni imam Khomeini bu leen ko jàppee ustaas du ustaas nitu yàlla la moo ko Sëriñ Fàllu Mbàkke xare Badar laa leen xamee kon boo gisee imam Khomeini li mu taxawal daal di ci réussir nga xam ni baraana kilifa gu ko daan taxawal mujj ci réussir te nee na lim réussir ci kaw suuf ab yonent rek moo ko réussir Allah ko mooy état islamique waaw nga xam ni kii moo ko yoroon Seydina Mohamed ak yonent yàlla Souleymane ñoom ñoo réussir ci état islamique Allahu akbar moo tax tubaab yi bind ko histoire bind ko léegi 79 ci la imam Khomeini jël nguur ga bi mu jëlee nguur gi waa dëkk bépp daw ndax booba sax Saad Iran da ko génne dëkk ba waaw mu génn dem Turquie ak Iran su réewun julee fa àjjuma xutba fa xutba bu neex dëkk bépp daw topp ko président ba fa nekk génne ko mu jógee fa dem Irak di xutba sëriñ si mag sépp topp ko Saddam ni ko génnal mu jógee fa dem Koweït ni ko na génn américain yi ni Koweït na génn mu jógee fa dem France waaw France nag fa la mujjee yàlla wan ko ak leer gu leer nañ ni ko boo delloo Iran di nga am ndam ndax nag wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna loolu la yàlla wax yéen julli ñi bu leen doy dal seen bopp mukk bu leen jàq mukk wa antumul a'lawna yéenee kawe bi ilaa yawmi diin moo tax julli saa yu yaafuusee rek du keree dara allahu akbar xam nga Sëñ Tuubaa li mu keree nii bu yaafuusoon muridisme gi mu keree bu yaafuusoon du ko keree allahu akbar kon nga mën ci dégg ni kon jaar-jaar yooyu yëpp mu jaar moom imam Khomeini taxul mu yokkat waaye taxul mu deltu ginnaaw ba yàlla dogal mu jóge France ñëw ni cëpp ci aéroport Iran réew mépp daw topp ko nee nañu keroog armée de l'air bi ñuy njëkk a jébbalu ci moom man dem naa ba Iran bañ tegal ñu kaset yi nga xam ni bi imam Khomeini doog a wàcc ci aéroport bi armée de l'air bi ñoo njëkk a jébbalu Allahu akbar ñëpp teg seen gànnaay yëkk seen loxo ni ko ñun dañoo bëgg a jaayante ak yow te armée de l'air moo yor ab dëkk moo yor réew armée de l'air saa yu daanoo ci ab dëkk rek dëkk ba daanu armée de l'air bi nag ñoo jébbal ci imam Khomeini ni ko ñoo ngi sa ginnaaw ñu ne ko Cheikh Iran dawal imam Khomeini ngi ñëw te armée de l'air bi jébbal nañ ci la Cheikh Iran daw génn imam Khomeini dëkk bépp mab topp ko góor jigéen ndaw mag ñépp ñu ne ko dañ laa bëgg a jox réew mi nga yor ko muy leen soxloo mu am réew xool leen ku leen doy ngeen jiital ko mu yor seen réew mi allahu akbar waaye li ma bëgg mooy nañ teg état islamique Samba man cee gis boppam Demba man cee gis boppam ni leen àtte bi yàlla rek mooy àtte bi wóor te mooy àtte bi gën te suñu borom nee na wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun nee na képp koo xam da ngay àtte te àtte woo ci li yàlla wàcce nee na yow wedde nga yàlla wedde nga aaya yim andi dëkk bépp maasee jiital imam Khomeini ni leen yéen xool leen ku leen doy nañ dem élection waaye laataa boobu mboolem ñi faatu woon ci bi kii bi di tàmbali révolution bi muy tàmbali ñi faatu woon ñëpp fañ leen rob balaa def discours fa lay defee discours ba keroog mbooloo mépp daal di mab daal di koy topp bi mu defee discours ba noppi day nag bois niwi yi nekk ci dëkk bi ak baar yi nañ ko tëj Allahu akbar nga xam ne nee nañu capital bi rek dafa nekk ci ay bois nuit ëppoon na 2000 bois nuit
biir capital bi di Taxaraan foofu it dem nañ fa lañ denc imam Khomeini xam naa dana ci ñëw ci kanam bi yàlla dogalee it ñu tëj boîte yëpp ak baar yëpp tubaab bi dégg loolu xam ni kii bi sikk séerum noonu la ndax tubaab bi képp koo xam da ngay woote woo yàlla te dëgg ci woote ga jàppal ni boo ko yëgee ak boo ko yëgul tubaab bi say noonu lañ tey déclaré nañ la guerre ci la tubaab bi léegi nañ leen tëjal marché international yëpp Allahu akbar waaw ñu daal di boycotté waa Iran duñ jënd ak ñoom duñ jaay ak ñoom te tubaab yi réew mu ñu commencé def rek buñ dawalee diir bu gàtt da ngay paralysé Allahu akbar da ngay daanu métti ñu def ko imam Khomeini gëm la waa réew ma ni leen mboolem lu daan ñore ci biti nañ koy bay ci dëkk bi te ñoom jàngoon na ci xadis dégg yonte bi ni texeg waay mi ngi sa wërsëg maanaam la ngay dunde di jóge ci dëkk ba nga dëkk Allahu akbar ñoom ci la ñu créé ay xeeti fruits ci dëkk ba xeetu ceeb xeetu bele xeetu mbayef yëpp ci la imam Khomeini wax ni nañ jàngal na ndaw ñi matière scientifique yi su ko defee ñu mën a créer nucléaire waaw demal seen bopp bi nga xam ne dem nañ ba 2014 ci la ñu dindi sanction yu bari yu ñu tegoon Iran ndax xam nañu kii 39 ans waaw ñu koy def loolu te yokkatul deltul ginnaaw te mi ngi gën a avancé ñu gis Iran adduna bi di liggéey seen oto yi bopp di liggéey seen avion di bopp di liggéey seen bagage yi bopp yemuñ ci waaye bagage yi ñuy liggéey sax dañ koy génn ci ay dëkk di ko fa jaayi tubaab yi kon léegi nañ masla ak ñoom comme léegi am nañ arme nucléaire nañ masla ak ñoom nañ leen wax ni leen nañ juboo waaye na seen arme nucléaire bii ngeen di bàyyi Iran ci seenu ñaw ndax imam Khomeini laataa mi faatu daa formé tolloog 2 junni imam Khomeini 2 junni nga xam ne keneen ko toog toogaay imam Khomeini soo defal naka tuddul noonu am na beneen majlis boo xam ne ñoo lay wàcc Allahu akbar am na sëriñ soo xam ni imam Khomeini da leen a keree rek pour léegi ki toog xalifa bi tegu ci yoon kooku bu tegul ci yoon ñoom rek ñoo ko sañ a àtte ñoo sañ a diisoo seen biir daani ni muy doxale nekkul nag su noonu nañ ko wàcce ndànk te bu ñuy teg keneen dañ koy wooteeg seen biir ba dëppoo ci kaddu bu ñëpp woote rek ñu doog koo ñu doog koo teg ci réew ma nga xam ne Iran sëriñ ba ak président bi duñ bokk sëriñ bi mooy jox ordre président bi doo ko jox ordre armée bi kon foofu nga mën fee gis ni ñoom bi leen tubaab bi waxee ni leen nañ maslaha te ngeen teg seen armée nucléaire bi sëriñ sa dañ ko xamal ne ko ñun lii defuñu ko ngir rayante ak xeex waaye dañ ko def ngir défendre suñu bopp ak yëkkati raayu islam waaw faguteef ndax nag yàlla moo ko wax yàlla moo ni woon na ngeen préparer seenum noonu loo xam ne bu mu ko xam te bu mu ko yëg ndax suñu leen bettee kon l'islam mu jàngale lépp waaye ak loolu lépp mën ci dégg nii état islamique amul kenn koo ko yor ci àdduna bi ku dul Iran waaw Arabie Saoudite yoru ko Mauritanie yoru ko Algérie yoru ko Maroc yoru ko beneen dëkk yoru ko Arabie Saoudite jumhuriyya lañ yor république waaw ñeneen dañu yor état islamique nga xam ne doomi imam Khomeini su defee problème dañ koy àtte ni ñuy àttee doomi baadoole bi allahu akbar te bu dee yeneen réew yi nag doomi président wala doomi sëriñ bu defee nangam kenn ko àtte loolu amul Iran da nga jaar ci yoonu jub xoj tey yonte bi waxat na ci dundam boobu bi Salman gàddaay ñëw yonte bi saxaab yëpp toog nañ mu ni diine dina amaat ndam diine dina siggiwaat ñu ne ko fu muy siggee mu jàpp ci luppi Salmaan yi daani hada wa qawmuhu allahu akbar waaw Salman iranien la waaw foofu danañ ci ñëw question yi da ciy baax ndax ñi ëpp ci borom xam-xam yi ëpp ci àdduna bi ay iranien lañ waaw borom xam yi ëpp ci àdduna bi
foofu la yonte wax daan ne wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum summa la yakunu amsalakum yéen arab yii bu ngeen dëddoo alquran bu ngeen dëddoo seen yonent bii yàlla dana tàggat ñoo xam ne duñ ay yonent yàlla dana tàggat ñoo xam ne duñ ay arab duñ ay arab ay perse lañ kon loolu nga mën cee dégg ne kon Iran état islamique ak ni ñuy pratiquer diina ci àdduna bi ñoom rek ñoo ko fiy def nga xam ne nee nañu l'islam bis bu daanoo Iran dana daanu ci àdduna bépp état islamique gi ni wooteew moo tax réew julli mu am problème Iran dimbil la te yonte bi nee nañu jullit mbokkam ak mbokkam jullit mbokkam mooy mbokkam jullitam innal mu'minuna ixwa la yàlla wax fa aslihu bayna axawaykum kon jullit bi mbokkam ak mbokkam waaw salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar